bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah jërëjëf sëriñ Alioune Sall maa ngi lay ziyaare bu baax di la ndokkeel xam naa nag nga baal ma te dégloo ma xel comme ni nga ko waxee kër gi moom kër ak daara la ñëpp dañuy góorgóorlu ci xam-xam kenn xamu fi lu ne gàññ waaye kii day xam lii kii xam lale kii xam lale waaye dafa am rek lépp dafa am lu may ñaan mbokk taalibe yi fii kenn du fi sëriñu kenn waaye suñ demee bay yëkkati kàddu su fekkee luñ jàngoon la fàtte ko nañ dem muraajaa ko soog a ñëw wax ko su fekkee luñ déggoon la nañ ko wérlu su fekkee itamit lu ñu miinoon la nañ ko baamuwaat jàng nañ ci siira maam Alaaji Abdullahi Ñas radiallahu anhu koriteeg tabaski bu masaana jot balaa muy génn këram dafay nafar saar yi mu war a jiite te wa shamsi la doon ak sabbih ismaak wa shamsi te pourtant mokkal na ko mais day nafar pour bañ gàllankoor dab ko ci yoon bi Baay nag dafa bind bàyyi fi ñi gën a bari ci ñun ci taalibe yi dañuy jàngee ci waxtaan comme ni nga ko waxee ni dégg nit wax rek nga jàpp yóbbu wala nga jéem ko bind amaan na ki koy wax dina juum ci kàddu yi mu yóbbaale la maqaala bi nga njëkk a wax ci la bëgg ñëwaat tuuti rek mooy Baay dafa wax ci lettre boobu mooy ñetteelu lettre ci Jawaahir Rasaa'il ci wasaaya yi mu ubbee ko wax ju tàng nga xam ne waxu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam la yaa fatimat bintu muhammad laa ugni anka min allahi shay'a yow Fatima mi doomu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mënaluma la dara ci kanam yàlla soo jaamuwul yàlla lettre bi nag Baay bind ko ay muqaddamam Ahmad Cham Malik Sow bind ko tamit bépp taalibe bu askanoo ci moom ndax noonu la ko waxee wa ila kulli man yaqifu alayhi mimman yaddaci al intisaaba ilayna objet lettre bi mooy mujibuhu bi an nasnayni laysa minni wala min altariqi fi shay majzubun lam yasluk wa salikun lam yajzib in baqiya ala xaalihima wa waqafa ala sayrihima Baay dafa wax ni ñaar ñi bokkuñ ci man te laalewuñ ci tariqa bi dara majzub bu amul suluk loolu mooy lan majzub bu amul suluk mooy ki nga xam ne soobu na yoonu tarbiya ba am jazbu ci péebe yàlla bi te amut soobuwaat maanaam moom def na taraqi waaye mënta am tadalli ku ñaareel ki mooy saalikun lam yajzib ki nga xam ne soobu na waaye mënta am jazbu loolu mooy ki jël tariq tijaan te mënta am yàlla ñaar ñii la wax ne in baqiya ala xaalihima suñ desee ci seen xaal boobu maanaam ci seen melokaan boobu waqafa ala sayrihima ñu taxawal seen dox kon solution am na suñ génnee ci xaal boobu am solution suñ wéyalee seen dox am solution bu fekkee nag dañoo taxaw nee na bokkuñ ci man mu teg ci wax yu am solo ne wa inni sha'ni kama alimtum man nag samay mbir comme ni ngeen ko xamee rek man araada an yakuna ma'i fi xaali ku bëgg a nekk ak man ci sama xaal fal yasruk tariqi fi l aqwali wal afaali na soobu sama yoon di wax li may wax di def li may def bimtithaalil awaamiri ci jëfee ndigalal yàlla yi wa cinaabi nawaahi bàyyi tere yàlla yi fi zaahiri ci lu feeñ wal baatin ak ci lu nëbb wa taattush wa tashawuqi ila alwusuli ila mardatillahi tabaraka wa taala wa rasuli góorgóorlu takk sa ndigg ngir yegg ci ngir màndeg yàlla ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne nag képp koo xam ne dafay askanoo ci ñun wa yartakibu min muxaalafati sharia ngay def lu sharia bañ al mutaharati sharifa sharia bu laab boobu te sell biqtixaamil muharramat ci di jëfandikoo yu xaraam yi wa terkil ma'muraat bàyyi yàlla tere fa ushidu llaha wa ushidukum anni bariun minhu maa ngi seedeloo yàlla di leen seedeloo ni man bàyyi dañ naa ci moom ba set wecc wax ji mooy li ñuy tuddee carte d'identité faydatu tijaaniya Cheikh Tidiane waxam jooju iza sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizaani shara mooy carte d'identité waaye wax ji mooy carte d'identité fayda lépp loo xam ne ñu ngi koy askanale fayda ñu natt ko ci wax ji mu méngoog moom moom la su méngoowut ak moom du moom loolu lu mat a leeral la li ma bëgg a wax foofu rek mooy nañ góorgóorlu ci jàng ko rawatina aaya alxuraan yi ñu koy jàngee nim doone di ko firee itamit nim doone xadisu yonantu yi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy jàngee nim doone di ko firee nim doone waxi Cheikh Ibrahim Ñasi radiyallahu anhu ñu koy jàngee nim doone di ko firee nim doone man nag yàlla ma bindee noonu su ma gisee loo xam ne gis naa ni wuute naaj li nga xam ne moo nekk ci cosaanu téere yi duma ñàkkee kenn teggin waaye am naa droit ñëw leeral ko loolu laa si jublu woon rek waaw amma bayti boobu tatahar bi maayil xëy bi in kunta la sirri Cheikh Tidiane in na ko ci jaar maani laaj buñ ko laaj la mu di ci tontu waaye bayti bi Muhyiddin ibn Arabi al-Xaatimi moo ko wax Cheikh Tidiane daf ko doon firi daf ko doon sharha dañ ko laajoon mu di ko firi te indi na ci ay maarif yu am solo kon loolu tamit lu mata bàyyi xel la li ma bëgg a wax daal ci gàttal ñun nañ buural suñ yitte nañu yee suñ yitte li ñuy wax ni ñun ci lañ ne ñu góorgóorlu ci bañ cee làmbatu damay am occasion yi tamit ñëw ci lettre bi ma waxoon wala waarit bi ma waxoon ni Baay wax na ko ci wàllu julli Baay dafa wax ni faqad warada alayya waaridun fi qawlihi taala wa aqimu salata wa atu zaka mu ne waarit rod na ci man waarit mooy loo xam ne xam-xam la boo xam ne da ngay jékki-jékki yàlla xamal la ko te doo ko jàng mooy mën nañ ko tuddee rek ilmu laduni comme ni ko alquran waxee wa allamnaahu min laduna ilma loolu ñëpp lay daal nag nit di nga xam loo xam ne yàlla la ko yankawal rek nga xam ko te doo ko jàng mu ne aaya bii di wa aqimu salaata wa atu zakat daf ci am waarit boobu nag mu fas yéene ko sharxa ci kem ni ko waarit bi fite mooy dicté mu ne wa huwa anna salaata fi lluga maanaha assila julli ci làkkub yaaram mooy jokku wa ma yatawassalu bihi muttasil ila al maqsuud mooy jumtukaay bi nga xam ne ki bëgg a jokk ci lay jaar ba jëm ci lim bëgg loolu mooy julli nit ki nag lim bëgg mooy azzaat wa zaat mooy jëm yàlla ji ittisaalan jokkoo goo xam ne yasiru bihi taqyid aynal itlaq wala aynul itlaq jokkoo boobu nga xam ne su jokkook boroomam li ko tënkoon yëpp dafay tinkeeku tegtale woon ni jaam bi su jaamoo yàlla ba am cër ci yàlla dafay bàyyeeku déedéet dafa am lu ñuy tuddee al qayd am lu ñuy tuddee al itlaq nit kuy woote dafa xam yàlla nag dafay nekk bayna al qaydi wal itlaq qaydu mooy lan mooy da ngay nangu sharia yor ay chaînam di la tënk jullil nga julli wooral nga woor defal nangam nga def nangam itlaq nag loolu benn xaala la ci xaalatul fana maanaam da ngay tinkeeku ci péeb yàlla bi
foofu diggante boobu lay aarif di nekk. wa yulxiqa al fara bil asl, banqaas bi mu fexe ba jotale ko cosaan li, maanaam doomu aadama faru la, banqaas la ci mbindeef ak yàlla bu mag bi, mu jokkale ko cosaanam. wa ma daaka illa an tumxa sifaati al abdi fi sifaati mawla, loolu nag du dara lu duwul rek far melow jaam bi ci melow ki méngoog moom mu yàlla. wa yantamisa fi zaatihi intimasan la yashuru bi nafsi, mu jeex ci jëmmam ji jeex goo xam ne du yëgati boppam, wala bi gayrihi du yëgati keneen. kon nag fa silatu hiya salaa, buumu jokkoo bi mooy julli, allati amarana allahu bi iqamatiha, julli googu nga xam ne yàlla daf ñoo digal ñu taxawal ko. maa dawaami liftiqaari ilayhi, ànd ak nag sax ci xaajowoo yàlla. wa taattushi lil wusuli ilayhi, ak am mar ak cofeel ci yegg ci yàlla. wa ibtigaai mardatihi, ak fàggu ngërmande yàlla. likay yakuna al abda bil imaani al xaas alladi huwa muraadullah, fa yasira zarratan waxidatan min umrihi la qiimata laha. mu ne ngir jaam bi taxawee ngëm yàlla bu spécial boo xam ne mooy namm-namm bi yàlla ci jaam bi, jaam boobu mujj nekk benn zarra boo xam ne ci dundam gi laa qiimata laha, amul benn valeur. fa inna salaata la tuqaamu illa bi arkaaniha, julli nag duñ ko taxawal mukk lu duwut ci ponkam yi nga xam ne alxamsati juróom lañ, allati la budda minha, nga xam ne ponk yooyu mënta ñàkk ci julli. ponk yooyu benn bu ci manqué julli bi baaxul. mu ne bis njëkk mooy takbiratul ihram, kàbbar ak harmal. allahu akbar bi ngay njëkk wax ci julli, moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi xaraamal nañ liqaam bu daanu nga dugal fa turu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam allahu akbar la ilaha illallah comme niñ ko miine sayyidina Muhammad rasulullah. loolu ñenn ci boroom xam-xam yi xaraamal nañ ko, ndax dañoo jàppani bërëb boobu dara xajut fa lu duwut yàlla, moo tax allahu akbar rek moo fa xaj, wala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, maanaam foofu tawxid rek moo fa xaj. takbiratul ihram mooy kàbbar ak xarmal. kàbbar ak xarmal nag mooy dugal nit ki ci julli. bépp jaamu yàlla bu nit di def daf koy xarmal yàlla. boo jaam bi taxawee ne allahu akbar, yàlla daala màgg, kon dàq na leneen luy màgg lu duwut yàlla, dàq na leneen lu fi nekk lu duwut yàlla. wal fatiha, ñaareelu ponk bi mooy jàng fatiha. war rukon, ñetteel bi mooy rukon, ñeenteel bi mooy sujud, juróomeel bi mooy tumaninatu. juróom yi ñooy ponk yi nga xam ne bu ci manqué ci julli bi baaxul. ne fa kadalika al xikma fi sharia zahiran, mu ne xikmaay loolu ci sharia lu feeñ la. imtizaaju zahiriyati al abdi bi batinihi, mooy jaxase li feeñ ci jaam bi ak li nëbbu ci moom, maanaam duggante bi li feeñ ci jaam bi du dugganteeg li nëbbu ci moom. li taquuma kulla latifatin min lataifihi maqaamu tajalli xadaratin min xadarati alxaq. mu ne ngir bépp lataafa, maanaam duggante bi zahiru jaam bi du dugganteeg baatinam ci mawqif bu ne, mu nekk taxawaayu benn tajalli ci tajalliyaatu xadaratil xaq. tunaasibuha li tuqaarina maan, day méngoog moom ngir ñu mën leen a lënkale. fa yakunu bi zahirihi abdan mukallafan, jaam bi day nekk ci zahiram jaam boo xam ne dañ ko togg jëf. mumtasilan amra mawlaahu, muy jëfee ndigalal boroomam. fii ma amarahu bihi, ci lim ko digal. min wadaifi sharci, ci jëfi sariya yi. wal qiyaamu bi xuquqi rububiyati, taxaw ci xaquk yàlla. wa bi baatini, ci baatinam nag ilahiyan maxdan wa malakiyan rabbaniyan, dafay nekk koo xam ne ko jeg yàlla lay doon gu set wecc, nekk koo xam ne milkiyan moomeel lay doon, rabbaniyan bi nga xam ne ko jeg boromam la. yashhadu li dalik, loolu nag li koy dëggal qawluhu taala, mooy waxu borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ni wal fajr,
giñ naa ci xarab fajar gi wa layaalil ashri ak li nga xam ne mooy fukki guddi yi wa shafi maa ngi giñ ci shafaa wal witr maa ngi giñ ci witr layaalil ashr mooy fukki fan wala fukki guddi yi nga xam ne moo njëkk ci weeru zilhijja mu ne xuz min hadihi al ayat ala tariqi al ishara jàppal ci aaya bi ci tariq al ishara an al layali al ashara tusiru ila xadarati al xams xaqi al xams mu ne layali al ashara yi dafay junj juróomi xadaraat yi al muxtawiya fi lataif al insaan yi nga xam ne moo aju ci jëmmi doomu aadama bi muy juróom waaw wa abbara al layali huna bil xadaraat mu ne fii layaali yi daf ko tuddee xadaraat yi ay aidun mafhum maanaam aji delluwaay la boo xam ne buñ mën a dégg la wa dalika anna al layl mahallu duja wal xafa ndax guddi mooy bërëb ak lëndëm ak nëbbu wa shafu nag mooy xadaratu nubuwa ak wilaya shafa ndax ñaar la nubuwa ak wilaya al mutafarriatayn ñoom ñaar ñi nga xam ne yu banqaasoo lañ ani zaati sazijiya ci jëm yàlla ji nga xam ne moo set wecc allati jëmm jooj nga xam ne hiya aynu tamsi wal ama mooy jëmmi faru ak ngumba wal witru witar nag huwa ahadiyatuha al mutlaq mooy ahadiyatoom gi nga xam ne ahadiyatoog càppaacoli la al aariya aji rafle ani nisabi ci mboolem lu ñuy askanaloo ndax yàlla duñ ko askanalee dara moom waxdahu rek la sharika la yàlla dara taqut ci moom duñ ko askanalee dara génnut ci moom moo tax mënta am doom wal idaafa allati hiya awalu nisbatin barazat min azati al aliya idaafa googu nag mooy njëlbeenu nisab bi nga xam ne moo soqeekoo ci zaatul asaziya ñu ngi koy wax aynu tamsi wala ama wala madmaa fi nayliha illa taalluq biha kenn mënu koo jotee lu dul rek aju ci moom kon nag fal xaqu tabaraka wa taala xadratuhu xams xaqu tabaraka wa taala ay xadraatam juróom lañ muy alhaahut wallaahut waljabarut walmalakut wannaasut waaw yooyu nag benn bu ci nekk mën nañ firi mooy lan ci luxa soog a ñëw ci maanaay waaye day gudd defoon nañ ci benn jawaab boo xam ne suñ benn mbokk moo ñu ci laajoon lan mooy haahut maana lugawiyan wa maanawiyan lan mooy laahut lan mooy jabar lan mooy malakut xëy na dinañ seet lettre boobu dugal ko ñëpp jëriñu ci incha allah kon haahut la laahut wal jabarut wal malakut wan naasut wal abdu lataifu xams mbindeef yi tamit yi nga xam ne ñooy ay lataafaam maanaam ay sifaam yi nekk ci moom juróom lañ mooy nafsu qalbu aqlu ruuxu sirru ñu mën ko tuddee nisab fa xadaratul xaqi hi haadihi al xams xadaratul xaq mooy juróom yi ma lim haahut laahut jabarut malakut naasut ñoom ñoo def tajallat fi lataif al insaan al xams ñoo def tajalli ci lataif al insaan al xams yi nga xam ne ñooy nafsu qalbu aqlu ruuxu sirru wa huwa al mu'abbiru anhu bi qawlihi taala loolu mooy li yàlla di wax ci alquran ne wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim ñun yàlla ñoo bind doomu aadama ci gën jaarafet yi mbind yaani lim jublu nag fi ahsani taqwim mooy ala surati al ilahiya comme ni mu ko waxee ci xadisul qudsi bi inna allaha xalaqa aadama ala surati yàlla dafa bind aadama ci meloom moom yàlla wa bi haza sir ci mboot moomu nag xamal al insaan al amaana ci la doomu aadama mën a yenoo amaana bi fa kullul wujudi wa maxtawa fihi juzun min al insaan wujud gi yëpp maanaam nekkiteef gi yëpp ak lépp luñ làmboo xaaj lan ci insaan boobu lal insaanu kullu duwut insaan gi yëpp xataa qaala baadul aarifin ñenn ci aarif yi sax waan nañ man kushifa lahu an zarratin min altawxid xamala alsamawati alsabc wal ardina alsabc ala shacratin min ajfaani aynihi
képp koo xam ne huññil nañ ko benn pepp atome ci tawxiid dana mën a xenu asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar ci benn karaw xéenam yéen yi sax ci bëtam. loolu nag la ñaari xadisul qudsi yi di junju inna allaha xalaqa adama ala suratihi yàlla dafa bind adama ci meloom. ci beneen xadis bi lan yasaani ardi wala samaayi wa yasaani qalbu abdin mumin xajuma ci sama asamaan xajuma ci sama suuf waaye xaj naa ci xolu sama jaam bu ma gëm. wa man fahima ma ramaznaahu bàyyi mu ne képp koo xam ne dégg nga lii ñu junju alima ilmal yaqin di nga xam-xam-xam bu bir ni anna al abda ida taxaqaqa manzilatahu inda allah jaam bi saa yoo xamee ni dëggal na wàccuwaayam ci yàlla taxammala kulla latifatin min lataifi manzilati kulli xadratin min xadrati lxaq dina mën a attan bépp meloom ci melo maanaam juróomi meloom yooyu bépp wàccuwaayu xadara ci xadratul xaqi wa kullu latifatin min lataifi l insan laha salawatun taxussuha benn bu nekk ci juróom yooyu ñu lim sànk muy nafsu beeg qalbu beeg aqlu beeg ruuxu beeg sirru bi benn bu ci nekk am na salaatu boo xam ne daf koo jago. wa maana iqamatu salaa bàyyi ne iqama taxawal julli boobu iqamatu tilka salaa taxawal boobu la julli an tunasiba kulla latifatin min lataifi alxams maqaamu tajalli xadratin min xadrati alxaqi alxams maanaam xadaratul xaqi tajalli buñ def mu méngoog nisab yi nga xam ne ñoo nekk ci doomu aadama bi. haahut wala boog naasut su defee tajalli mu méngoog nafsu, malakut su defee tajalli mu méngoog qalbu, jabarut bu defee tajalli mu méngoog aqlu, laahut su defee tajalli mu méngoog ruuxu, haahut su defee tajalli mu méngoog li nga xam ne moom mooy sirru. loolu moom la Baay di jàngale fii. li takuna salaata waaridatun ala muradillah ngir julli gi mën a rot comme ni ko yàlla bëggee, wa musilatun ila al maqsudi bi zaat mun a jokkale nit ki tamit ci càkkutéefam bi nga xam ne moom mooy dëggi-dëggi càkkutéefam te mooy jëm yàlla ci. wa li haza sirru umira al abdu bi iqamati salaa boot moomu nag moo tax ñu digal jaam bi mu taxawal julli. kon du dangay taxaw nii rek di julli comme ni ma ko waxee woon démb ba sëriñ bi di ci laaj ni déedéet kon lii moo ko waral. wala yuqimuha xata yashhadu shuhudan yaqiniyan qalbiyan faniyan qat'iyan te loolu nit ki mënta taxawal julli lu dul ni dina seedu yàlla seedu gu am gu wér ci xol jeex tàkk ci moom bi an laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ne amul benn boroom bu ñuy jaamu ku dul yàlla muhammad ndaxal yàlla la. wa dalika laa yaqa'u illa bi fanaa'il fanaa loolu nag mënta am lu dul jeex ci jeex. xaysu yaxiibu al abdu bil kulliya nga xam ne jaam bi day fàddu ci léppam walam yash'ur bi shay'in min al mawjudaat te mënta yëg dara ci mawjudaat yi nekk teef yi siwa mawlaahu ku dul boroomam wa yahiimu fi kamaalil xaqi mu gëlëm ci matak xaqu iqtidaan bi nabiyihi ngir roy yonuntaam bi sallallahu wa rasulihi ak ndawam li muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi xaysu axbara ndax moom yonuntu boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xibaar nañu lam ara inda ru'yati rabbi ahadan ba may gis sama boroom gisuma fa keneen xatta zanantu anna man fi samawati wal ardi kulluhum maatu ba ma njort ni sax li nekk ci asamaan ak suuf ñëpp dee nañ. hada huwa alsafaau wal qurbu alxaqiqi lii mooy ak sell wala ñu tuddee ko jege yàlla ci dëgg-dëgg. fa xiina idin tusaddiqu almaqaala alsaadira minhu ci ngay dëggalee maqaala bi jógee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bila qaydin ci lu dul tënku. allahu akbar ngay wax li annahu ihraamun bilbaraati mimma siwaahu umuman wa xusuusan ndax da ngay xarmal ngir dañtalu ci lu dul yàlla nag lépp
moo xam umuman wa xusuusan yi nga xam ne dañ koo généraliser ak yi nga xam ne dañ koo spécialiser. wa baadaha ginnaaw loolu faniya fanaat mu daal di jeex ay jeex bi xaysu yunkiru wujud al anbiyaa wa rusul wal malaikatu wal kutub al munazzala wal asmaa ndax dafay dàq nekk ak mboolem anbiyaa yeeg rusul yi malaaka yi ak téere yi ñu wàcce ak asmaa yeeg sifaat yi kon nag fa matlubun min al abdi an yarjia ila xaalil mahwi li ñuy sàkku ci jaam bi foofu mooy mu dellu ci xaalak faroom li yakuna jaamian bayna al baqaa'i wal fanaa ngir mu mën a boole diggante baqaaw ak fanaaw. baqaaw mooy xam yàlla ba noppi di ko jaamu, fanaaw mooy xam yàlla. wa shariatu sharia wal xaqiqa ak xaqiqa. kon nag fa shuruucul abdi fi qiraati al fatiha jaam bi su taxawee di julli fatiha googu muy jàng daf koy def niyaabatan an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi tanazulaati al ism daf ci wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàccuwaayu al ismi al azam tur wu mag bi lee tajalla lahu al ismu daatan wa sifatan ngir tur wi feeñee ko ci jëmm ak melo fa yataxayaru xiiratan mu daal di gëlmande goo xam ne tazhabu bi lubbihi wa aqlihi wa bi xiiratihi dina demee xelam gi ak xolam ba nga xam ne ci ngëlmandeem googu yarkaaw lay rukoo yi lima shahada min adamiyati al ismi wax lim seedu ci màggaay ak tur gi fa yaarifu xiinan bi anna al isma huwa aynul musamma ci saasa lay xam ne tur woowu mooy jëmmi li muy tudd wa sifatu hiya aynul mawsuuf melo woowu mooy jëmmi li ñuy melale fa yakunu fi xaalati rukuu yi mu nekk ci xaalab rukuu boobu daa di wax naan subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi tudd na ma sellab yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg te maa ngi koy sant. léegi nag fa yaxdumu indahu amrul wujud bu ko defee mbiru wujud gi day màgg ci moom fa kullu cheyin indahu mahmud lépp day gërëm lima shahada maanaam du gis ci nit lu muy bañ maanaam day gërëm lépp loo xam ne nekk na ci doomu aadama lima shahada min adamiyati al ismi jamalan wa jalalan ndax lim seedu ci màggaay ak tur gi ci jalal ak jamal taaru ak màgg. fa ida bada lahu hadha al mashhad su fekkee mashhad boobu nag seedu na ko wa saara fihi adamatan mu mashhad boobu mujj royaatal ci moom ci màgg xarra saajidan dafay rot sujjood li annahu bis sujudi tabaddat lahu al adama ndax si sujjood boobu la màgg googu di ko feeñe wal kibriya ak màgg ak yàlla gi fa yaqa'u lahu zuhd bu ko defee mu mën a dëddu àdduna fi mashhadihi ci seeduwaayam boobu fa yaqulu fi xaalati sujudi mu wax ci xaalab sujudam subhaana rabbiyal ala tudd na ma yàlla mi nga xam ne moo yaaji kawe maanaam setal naa la wicc yow yàlla mi nga xam ne yaaji kawe subhaana mooy setal naa la taqoo dara yow yàlla haysu taqarraba ila mawlaahu jamono jooj nga xam ne jege na boroomam yàlla wax na ni wasjud waqtarib sujootal rek jege yàlla wastafaahu mu tànn ko wa jaalahu min abidi lxadrati bu boole ko ci jaama péyam ba wa taxarrara bi an laa yuhibbu shay'an mu daal di dogal ci boppam ne du bëgg dara wala shay'an gayra maxtaarahu llah te du bëgg tus lu duwul lu ko yàlla tànnal wa hada taqarrubu alxaasilu fi lsalaa laa yunaalu illa bilxusuu jege boobu ngay jege yàlla ci julli munoo koo am lu duwut ci xusuu mooy toroxlu wa tadarru ba tey mooy toroxlu wa istixdaaru almusalli bayna yaday llah aji julli bi tamit daa di teewlu taxaw bim taxaw ci kanam boroomam wa tafsiru dalik firi lool nag mooy anna alxushua walxudua hiya tumaninatu alqalb toroxlu ci kanamu yàlla mooy dalub xel bi muraqabati alxaqi dalub xol bi ci fuglu bi ko yàlla di ci fuglu bi muy fuglu yàlla fi kulli ruknin min arkaaniha ci bépp ponk ci ay ponkam bi muqaaranati zikri ma salaa ci méngale tudd yàlla ak julli bi shahidi qawlihi taala ci seedu kàddu borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ni wa aqimi salaata li zikri taxawalal julli ngir tudduma ngir fàttaliku ma waaw
من هو في ذلك كمال إمحاق العبد بالكلية ويبقى في وجود مولاه ويبقى ببقائه من ci loolu nag ngay fekk matak farub jaam bi ci léppam wa yabqa muy des fi wujudi mawlaahu ci am ak boroomam wa yabqa bi baqaayi mu des ci desam gi wa baada xululil abdi fi dalika al maqaam jaam bi nag su wàccee ci wàccuwaay boobu yataxalla bi xullati mawla bi xullati al xilaafa dafay maanaam dañ koy ràngal takkaay ak xilaafatu batinan ci lu nëbb wa naiban anhu mu nekk koo xam ne ku huutu la yàlla zahiran ci lu feeñ wa huwa maana qawluhu taala loolu mooy maanaay waxu borom bi tabaraka wa taala bi muy wax ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa man yàlla damay wàcce ci kaw suuf sama xalifa ay naiban anni fi mamlakati mooy ki may wuutu ci sama nguur wa fi hada al maana min altajalliyat alwarida fi lsolaa ci maana yii nga xam ne nag mi ngi tukkee ci feeñuwaay yi rotee ci julli ashaara sayidna aliyin karamallahu wajha sayidna aliyin karamallahu wajha ci la junjoon waxam jami wax ni almaarifatu maanaahu alkashfu an subhati aljalal wa nihayatuha addahsh fi kibriyaillah mu ne maarifa mooy yàlla wuññil la ak màggam gi day talam nag mooy nga gëlëm ci màggaay ak yàlla gi qad qaalu inna tajalli al adama wal kibriya laa yata'atta illa fi akaabiri al aarifin mu ne gaa yi wax nañ ni ñaari xeetu tajalliyaat yi muy adamatu kibriya mën taw am lu duwut ci ponkalu aarif yi comme ni ko cheikhu tariqa waxee al imam cheikh abdul qadir jeylaani man alifa al bahaa min allahi walam yutaali illa sifati al jamal lam yasbut li budwi al azamati wal kibriya mu ne képp koo xam ne alifa miin na al bahaa ak wegeel min allahi bu tukkee ci yàlla te seeduwut melo yi ci yàlla lu duwut meloog jamaliyatu kooku mënta dékku tajalli ka azamatu ak kibriya ndax xamu ko ki yàgga nag seedut sifatul jalal kooku mën naa dékku tajallil azama wal kibriya mu ne minha maana al xadis mu ne ci loolu la maana al xadis bi jóge la salaata liman lam yaqra bi ummi al quran amoo julli soo jàngut fatiha beneen xadis bi alhamdulillahi rabbil alamin hiya sab'ul masani wal quran al azim alladi utituhu alhamdulillahi rabbil alamin mooy juróom ñaar yuñ ñaaral waaw mooy alquran ju màgg ji moom lañ ma jox man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwayatul buxaari comme ni ma ko waxee sànq ci ngoon yàlla tabaraka wa taala dafa wax ci xadisul qudsi ne qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni wa li abdi ma saal xaaj naa julli sama digganteeg sama jaam ci ñaari xaaj sama jaam nag lu ma ñaan ma defal ko ko mu ne ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qaala allahu hamadani abdi su waxee alhamdulillahi rabbil alamin sama yàlla ne sama jaam bi sant na ma wa ida qaala arrahman arrahim su waxee arrahman arrahim yàlla ne asna alayya abdi sama jaam bi tagg na ma wa ida qaala maliki yawmiddin su waxee maliki yawmiddin mu ne majjadani abdi sama jaam gi màggal na ma wa ida qaala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in su waxee loolu mu ne hada bayni wa bayna abdi lii sama digganteeg sama jaam la wali abdi ma saal sama jaam lum ñaan ma defal ko ko wa ida qaala ihdina sirata almustaqim su waxee ihdina sirata almustaqima sirata alladina anamta alayhim gayri almaghdubi alayhim wala ddaalin amin mu ne hada li abdi lii sama jaam la ñeel wali abdi ma saal lu sama jaam ñaan ma may ko ko fa hadihi al ahadis sahiha xadis yu wér yii nag alwaridatu anhu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mi ngi rotee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama wal ayat al mutaqaddima ak aaya yiñ jiitaloon dakara zikru al mutaqaddimu zikruha aaya yiñ jiitaloon ci ak tudd tadullu ala anna al kamila inda allahi li quwatin istahaqa bi ittisaa'i daairatihi duna gayri mu ne ki mat ci yàlla dafay mat ngir kattan goo xam ne yelloo na ko ci yaatuwaayu daayira bu tukkee ko ci borom bi duna gayri walees keneen ku dul moom min jamil mawjudaat ci mboolem nekkte fi bi an taxmila kulla latifatin min lataifihi alxams
maqaamu tajalli kulli xadratin min xadrati lxaqi lxams. nga xam ni bépp ni sabam rek dafay mën a xenu maqaam ak xadara bi nga xam ne moo méngoog moom. fa yakuna bi nafsihi naasutiyan, nafsoom mën a yenu naasut. wa bi qalbihi malakutiyan, qalboom mën a yenu malakut. wa bi aqlihi jabarutiyan, aqloom mën a yenu jabarut. wa bi ruuxihi laahutiyan, ruuxoom mën a yenu laahut. wa bi sirrihi haahutiyan, sirroom mën a yenu haahut. wa huwa maana inna aradna al amanata ala samawati wal ard. bàyyi ne loolu mooy maanaay nag ñun yàlla ñoo gaaral suñu amaana bi ala samawaati ci asamaani wal ardi ak suufi wal jibaali ak montagne. fa abayna an yaxmilnaha, ñu bañ koo xenu, waaye nag wa ashfaqna minha, te bëgg nañ ko. wa xamalaha al insaan, doomu aadama yenu ko ndax lan, innahu kaana zaluman jahula. fa kadalika niki noonu asbata li kulli salaatin min alsalawati zakat, mu ne julli bu nekk ci julli yi dafa saxal azaka. fa zakatu fi luga, azaka ci luga altahaara mooy laab. wa dalilu ala dalika, li koy tegtale mooy alquran dafa wax ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlal alal ci gaa yi, alal joo xam ne dang leen ci laabalee te sellale ci seen alal. walamma kaana al insaanu majbulan bi mahabbati al maal, doomu aadama nag nga xamee ne dañ ko mooñaale ci bëgg alal. wa nafs ak bakkan, amarahu llah, bakkan bi tamit dañ ko mooñaale ci bëgg lu neex. amarahu llahu taala bi taxalli anhuma, yàlla digal ko mu summeeku ci alal ak bakkan. moo tax tathir bi ci alal ji la, tazkiya bi ci bakkan bi la. li yasfu lahu lmaqaamu baatinan, ngir maqaamaam daa di laab ci baati. wa maalumun daruratan an la shay'a ahaba ala al insani min malihi wa nafsi. li ñëpp xam mooy rek doomu aadama amul lu ko gënal alalam ak boppam. walamma alima allahu ma fi l insani min asux fi maalihi wa nafsihi, mu ne yàlla ba mu xamee doomu aadama nim nayee ci alalam ak ci bakkanam. amara al insan bil mujahadati wal iqbal, dafa digal doomu aadama mu jihaad ak bakkanam, jihaad ak alalam. wa jahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, jihaad leen ci seen alal ak seen bakkan ci yoon yàlla. lakin hadihi zakatun mardiya, mu ne lii nag azaka guñ gërëm la. li kawnil xususiya la tata li gayri saahibiha, ndax xususiyatu bi liñ ci jagle gi ci nekk kenn mënut koo jot lu duhut borom alal ji. fa maana itaawu zakat alxaqiqiya al asliya, mu ne dëgg li itaawu zakat mooy attaxalli wa tawaqi an kulli ma yuaddi ila naqsi min munasabati tajalli xadarat, nga summeeku ba set fegu ci lépp loo xam ne mën na laa indil manqué woo xam ne dafay méngoog tajalli xadarat yi. wa hiya al mushaaru ilayha bi qawli, mooy li mu junj ci waxam ji qad aflaha man zakkaha, texe ñeel na képp koo xam ne rek sellal na bakkanam. fa zakatu nafsi, sellal sa bakkan, an yakuna hawaha fi rida mawlaha, mooy rek bànneexu bakkan bi nekk ci ngërmandeg boroomam. laa yuminu ahadukum hatta yakuna hawaahu tabaan lima jitu bihi, loolu la yonentu wax. kenn ci yéen ngëmam du mat fekk bànneexu bakkanam méngoowul li ma indi. wa zakatul qalb an yakuna daaima taalluqi billahi wa ilqaai sam'i ilay, mu ne azakay xol nag mooy xol bi aju ci yàlla saa su ne ba pare may ko nopp. inna fi dalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid, mu ne nekk na ci alquran ak waare goo xam ne ñeel na képp koo xam ne aj na xolam ci yàlla waaye jox na noppami yàlla. mu ne wa zakatul aqli, azakay xel nag kamalul iraadi an safasifil umuuri, mooy rek nga dëddu mbir yu suufe yi. wa an yakuna dawaman fikruhu fillah, sa xel toujours na nekk ci yàlla. bil iqbaali, ci dëgmal attaam bu mat sëkk. lil xadisil qudsi, ndax xadisu qudsi bi doon wax ni
inna allaha yuhibbu maaliya al umur wa yakrahu safasifaha. yàlla moom mbir yu kaay rek la bëgg waaye yu suufe yi moom daf koo bañ. wa zakatu ruux nag mooy ruuxu gi sóobu an yasluka ila rabbiha ala xaalati safa, jëm ci yàlla ci xaalab safa allati yi nga xam ne alayha qabla tarkib ci la nekkoon lu jiitu ñu koy roof ci doomu aadama fi qabla tarkibi fil jasad lu jiitu ñu koy roof ci jëmmi doomu aadama. li qawlihi taala ndax waxi yàlla mu kawe mi qul mu ne summa darhum fi xawdihim yalabun, bàyyi leen ñu xuus ci seen foog yi di caaxaan, yow nga nekk ci yàlla rek. zakatu sirru nag an la tamila li gayrillah, nga bañ a jéng jëm ci lu dul yàlla. walaw laxzatan fi dahri doonte ke benn gendeeku la ci jamono. li qawlihi taala ndax waxu borom bi tabaraka wa taala bi mi wax ni qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika la. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ni sama julli, sama rendi, sama dee, sama dundu lépp ñeel na yàlla. yàlla nag amul bokkaale, amul nawle. wa bi dalika umirtu, te loolu lañ ma digal. wasalaam. Ibrahim Ñas al-Kawlaxi radiyallahu anhu. kon gis nga lettre bi wala waarit bi la bàyyi wax ci julli, xam nga ni lii wuute naag julli xam. wasalaam. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.